justice soit fait pour Aziz Dabala moo ñu fi dajale ñun ñëpp yaakaar naa ne. dëgg la ndax lii am tey metti na. ndax rey dafa fort yàlla suñu borom rek moom rey. kon jàpp naa ne nekk na loo xamante ne ni tey bëgg nañ dëgg gi tamit leer. ñu xam fan la dëgg gi féete. ndax bëri na ñuy tal yi di wax te li ñuy wax yëpp ay fausse information la. dëgg la ndax kenn moo la ci mën a wax lu leer muy procureur de la république. wala policiers yi wala yoon ñi nga xam ne ñoo fi nekkal yoon enquêteurs yi. ñoo mën a taxaw rek def communiqué ne lii ak lii moo am. dëgg la bu ko defee nit ñi daan koy mën a gën. dëgg la waaw loolu nag moo ñu fi indi. sëñ Bada ñu gis yenn influenceurs yu bëri ku mel ñoom Adamo ku ne di génne ay cas di wax ay xibaar yoo xamante ni daanaka dara leer lañ si te booba léegi gis ñu ne nga wax loo xamante ni moo ngi si xalaat est-ce que tey jii du war ñu bàyyi yoon def liggéeyam moo gën ñu bàyyi Sénégalais ku ne génn di ci wax sa xalaat quoi. waa Europe bi la parce que tàmbale woon na ci Assane Diouf kooku fi njëkk a tàmbale. saaga ay ndey. waaw Adamo di ko ci roy. ci réseau yi di tal di wax ñëpp nekkuñu Sénégal ñu ngi jeex. nanga mag dee. kon kooku heure bi tey yaakaar naa ne Youssou Ndour dañ ko doon fàttaliku. mais yàlla mi dara teewul dimbale na ko. kon li ko ci dimbale gis nga tey Youssou Ndour du fréquenté. kon yaakaar naa ne ku mën a wattandiku fréquentation yu bari yi dina ci am solo parce que lu bari loolu la koy indi. mooy fréquentation yi ak dugalante yi. waaw. waaw loolu moom li yàlla wax rek ku rey ñu rey la rek loolu rek mooy dëgg. waaw leneen li buñ ko defee baax na buñ ko defee tam ñun ñu ngi seen ginnaaw rek parce que moom ñun yoon la ñuy topp. waaw xam nga ñi def moom ñoom ñoo xam ak ci faatu te mënut a ñëwaat ak yàlla suñu borom wala monsieur le procureur wala ñoom enquêteurs yi ñoom rek ñoo mën a taxaw ne kii moo def kon tey ci tey yaakaar naa bu benn nit ñu wàccee wala xaw ma kañ lay wàcc mais ñu bëri dañ am gàcce mais am na ñoo xam ne nga xëy na gàcce du leen rey parce que ñu ngi ciy tudd boo xoolee ñëpp a ngi taf nabu naan nabu nangam. waaw man nag néew ma moo rey wala reyut sama yoon nekku ci wax dëgg yàlla xaw ma mais jàpp naa ne fi mu jaar ak Aziz. depuis enfance ba toll fi mu toll. jàpp naa ne kooku du moo war a jëf ji. kon jàpp kon nabu kon ci la bokk yow ci jàppoo loolu. non jàpp ma ne moo def jàpp ma ne defut. dama jël lépp teg ko ci loxoy yoon. mais man sama xalaat nag su ma xalaatee man sama analyse man de wax dëgg yàlla pour man daal tuumaal ko ëpp na. nan toog déglu yoon rek parce que tey jii bu fekkee ne tuumaal nañ ko ñëpp ne moo def te enquête yi génn leeral na defut gàcce dina am parce que tey jii ku nu rey nit ku nu rey di faaw ñu téye xaritam. parce que xaritam kii di nabu moo xam Aziz ba pare xam ñële donc loolu ça ne veut pas dire que moom moo nekk ci rey bi. da nga ko woon bàyyiwaat ko. du xëy encore une fois. waaw loolu c'est normal rôle enquêteurs yi la ñoom ñoo xam ne ni doxalee seen i mbir parce que kun rey sa xarit te ngeen nekkoon faaw ñu téye ko loolu mënut a ñàkk. ñëpp xam nañ crime ni muy demee. mais daal di tuumaal nit di ko taf bëgg a yàq image am loolu ñaaw na te man dama jàpp ne ku mel ni Adamo dañ ko fay pour muy laay fal nabu. waaw man loolu laa jàpp man personnellement dama jàpp ne dañ ko fay pour mu laay fal nabu su ma ko waxee nag sénégalais yu bëri duñ comprendre ko mais buñ doxalee tuuti affaire yi dañ gis ne dañ koo fay pour mu laay fal nabu. mais ci mel ni xarit dëggantaan ñu def la ci jëf yu mel nii est-ce que yow tey gëmmatee diggante xaritoo entre deux personnes. non xaritoo am na sax mais soit vigilant rek mais xaritoo moom am na moom. waaw am nga yow am nga àndandoo am ñoo xam te ne tey jii wala ñii say xarit lañ. waaw samay nit nag waaw samay xarit nag samay nit nag wóolu naa leen am naa ci yow confiance. donc bu ma dee dem ci ñoom du ma calculer du ma def dara. yu mel ni mos laa dal mais dinaa si benn vidéo nga ne mos ngaa dox am ñuy topp ginnaaw di la woo mais gëstu woo. donc tey jii tamit muy yéen seetlu tey tamit chaque fois yu mel ne dina ngi dal quoi. waaw ndegam Youssou Ndour nañ bëgg a rey kay ba rey kun fa fekk kay sàkkantuma ak ñun nii moom àdduna bi moom da ngay moytu rek loolu rek la. ok waaw tey doo ragal daal. ok plainte yéen dégg nag. yan plainte. parce que ñu ngi dégg ñu bëri tey jii nii xëy na am na ay plainte yoo xamante ne mi ngi ñëw di ñëw ci ñoom te actuellement comme li ñu leeral aussi ndax plainte bi dégg tamit yoon la wala. mais plainte kan nan plainte. site internet yi ak tiktokeur. waaw yow bokkoo si. man de gisuma ko xaw ma. bokkoo ci gars yi plainte quoi ci gars yi plainte. tey gisuma de wax dëgg yàlla. plainte pour lan xanaa day fekk nga def lu bon ci réew mi jaay lu bon wala nga def lu bon man de defuma lu bon damay wax lu baax di def lu baax ci réew mi. loolu laa fi nekkee da nga xaw a am kii quoi am na service ci quoi ndax booba léegi ci courant waxoon ni nga daan wax. waaw parce que dama am lu ma metti li ma metti mooy ñi nekk ci réseau yi di tal di wax
comprendre nga te li ñuy wax dara du ci dëgg xamuñ ci dara li ñuy wax xamuñ ci dara nee naa la Adamo dana ko fay pour muy laay fal Nabou te buñ toogee tuuti di ngeen ci xam dara dina leer man li ma leen wax kay dara du ko dindi. ndax gëm nga ne mbir mi tey jeex tey wala. ah loolu de mi ngi ci loxoy yoon wax dëgg yàlla en tout cas ñu ngi taxaw di déglu procureur parce que ñoom it xam nga seen liggéey dafa metti nekkul lu yomb waaw enquête nekkul lu yomb procureur tamit ku muy entendre tamit nekkul lu yomb te procureur bu leen fàtte ne du yor benn dossier kese da yor ay dossiers yu bëree bëri donc loolu moom ñoom seen liggéey la ñoom ñoo ko xam merci beaucoup. waaw jërëjëf merci waay